Assalamualaikum mbokk yi teela gaaw ñenti fan ci wéru Rabiul Awwal muy wéru gamu ci atum jooni ak ñenti témir ak ñen fuk ak ñent ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam deppok ben pan ci wéru October ci atum ñaari jooni ak ñaar fuk ak ñaar ñenti fan ci wéru gamu dafa bokku ci lim yu fatti yi konté ci gaaw bi rafetul gaaw bu nek nak des ci traité rek watandiku ku ca sangu wala ku ca foot ñaanuk bes bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma dundugu sel ak fatugu yamo ak delway bu nekul toroxte ak gatcha allahumma inni as'aluka 'aysatan naqiyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra maghzin wala fadih allahumma inni as'aluka 'aysatan naqiyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra maghzin wala fadih hadith bisbi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena kenn ci yeen bu ab tibam roté manam boy lek ba tibu ba rot na dindi la ca tak te lek ko waye buma ko baye ak shaytané hadith bi muslim netali nako qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha saqatat luqmatu ahadikum falyumit 'anha al-ada wal ya'kulha wa la yad'aha lish-shaytan rawahu muslim waxtu julli suba waxtam na tabe juromi waxtu yu tegal ñen fukki simili ak ñaar tisbar ben waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett takusan ñenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis jurom ben waxtu yu tegal jurom fukki simili ak jurom ñett ge jurom ñett waxtu yu tegal jurom ñenti simili lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete pem ko ñaar fukk ak jurom ñaari kilometer juna wañil ben simili soko fete sowu ñaar fukk ak jurom ñaari kilometer juna yokal ben simili soko fete gannar wala salum témer kilometer juna yokal ben simili jant bi dina fenk jurom ben waxtu yu tegal jurom fukk simili ak jurom ñaar di so jurom ben waxtu yu tegal jurom fukk simili ak ñent yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.